bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara incha allah fas yéene waat dikk ak yéen ci sun fukkeel bi épisode ak juróom-ñaar tolloon ak yéen it ci faatu yonent yàlla Suleymaan ba tey doon indi rek wuute yi ci am ni mu faatoo wax nañ ni kon bi mu faatoo ba nga xam ni junne yi dañ daan wax nit ña ne leen ñun kat xam nañ xëybu lu nëbb kumpa wala luy ñëw te Suleymaan faatu na ba am at te yëguñu ko muy loolu day wane kon ñu waxuñu woon dëgg loolu yàlla mi ngi koy wax ci alquran wax ni falamma qadayna alayhi almawta ma dallahum ala mawtihi illa daabatu lardi taakulu min shaata falamma xarra tabayyanatil jinnu an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba ma labisu fil azaabil muhiin maanaam ñoom bi yàlla dogalee ni Suleymaan faatu leen wan ni faatu na rek mooy yat wi mu sukkandiku woon tàmbale lekku loolu ci lañ xamee ne Suleymaan kon faatu na ba mu daanoo waaye su fekkoon ne xam nañ ko ba nga xam ne dañuy wax ne su fekkoon ne junne yi lañ doon wax ne xam nañ xëy bu su doon dëgg la kon duñu continuer di liggéeyal Suleymaan diirub at fekk moom faatu na ñuy yenn di roñ ay xeer guddeeg bëccëg ñi mu ñëw tax toog noppalu ngir ragal Suleymaan su fekkoon ne xam nañ ne bu danañ xam kumpa kon bu Suleymaan faatoo ñu xam ko kon duñ continuer di liggéey di des ci mbugal moom di ko continuer loolu wax nañ ni bu mooy li nga xam ni waaye rek bi mu dafa mel ni ñoom dañoo am ñu xaw a kontaan ci faatu gi ndax dañuy wax ne ci lañ waxee woon ne suuf si maanaam jëmmi su fekkoon ni da nga lekk suuf si la lekk yat wi ci lañ wax ne ko soo fekkoon ni da nga naan wala ngay lekk da leen di indil ñam bi gën a neex wala ngay naan da leen di indil ndox mi gën a neex Suleymaan nettali nañ ne ak nguuram wala moom ci jëmmi boppam dund nañ juróom fukki at ak ñett yonent yàlla Suleymaan nettali nañ dund na juróom fukki at ak ñett nguuram it ñu ngi diire ñeent fukki at ak nguuram diire na ko ndax bi muy jot nguur gi bi wax nañ ne dañ ko teel a jox nguur bi yàlla na warisa Suleymaanu Daawud maanaam bi Suleymaan di donn yonent yàlla Daawud baayam ci nguur gi nga xam da ko donn ci ñeent yooyu ñu waxoon ci xam-xam ba ak xikma ba mu amee woon waaye donn ko ci maanaam nguur ga ak risaala ba maanaam mission bi ko yàlla jox mu doon ab yonent loolu boobu fukki at ak ñett la am fukki at ak ñett nga xam ni baytul maqdis muy Jérusalem bi nga xam ni moom moo ko tabax ba bi mu koy def bi mu jëlee nguur gi ba am ñeenti at ci la tàmbalee tabax baytul maqdis muy Jérusalem bi nga xam ne jamono yi ñi ngi ci loxoy juif yi muy ak coow li dox diggante Palestine ak Israël Quds boobu nga xamante ni bu yàggul rek njiitul Amérique mi ngi wax ni dafa war a nekk jëmmi kii ci boppam nekk capitalu Israël tam jur coow lu bëree bëri ginnaaw bi nag yonent yàlla Suleymaan bi mu faatoo ba pare am na ñu ko fi wuutu mas na koo tënk rek ci ne am na ñu ko wuutu ci ay doomam ak ay sëtam ñoo xamante ni ñu baax lañ woon waaye nag buur yi dañu ñu woon di leen xeex ak ñoom waaye yàlla suñu borom di leen dimbali saa ñuy am ndam waxtu ne ba ci buuri Irak yi ak ñu dul ñoom di xeex ak ñoom yàlla di leen jàppale ca loola waaye bi ñu demee ba ci nag di jamono gën a dox ak yàqu commencé feeñ ci ñoom ak kàccoor ñu dem ba nga xam ni lenn ci buur yi tàmbali nañoo fàtte yàlla di jaamu ay xërëm bàyyi fi suñu borom yàlla dem ba mere leen ci loolu ñu commencé mooy yàlla di jaamu ay xërëm yàlla daal di leen di mere bi mu leen meree nag daal di jëfandiku ci seen kaw daal di leen yët beneen buur boo xamante ni bu kàccoore la bu dëng bu tar ta metti bu ñu wax Baxtansar moom la yàlla mujjee nattoo waa banu Israël kon mbokk yi foofu la ñu yem ak yéen ci seen xisatu Suleymaan incha allah di leen jox dig daje ci beneen prophète beneen yonent incha allah ci sun yeneen épisodes yi di ñëw ñoo ngi jégalu bu baax a baax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
wana